ñaari fan gannaaw bi Serigne Mountakha Bassirou joxe ndigal Serigne Bass Abdoul Khadir mu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi ngir fàttali leen lenn ci ay tere ci dëkk bi la ca gën a fës muy football bi nga xam ne Serigne Bass nee na dafa tàmbali di yaatuwaat lool ci biir dëkk bi ñu teewlu ko. rawatina football bi bari na ci dëkk bi trop football bi kenn mënut a jaar fenn da ngay am kersa te min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi kon. loolu délégué de quartier yi nañ gën a téye seenu njaboot gën leen a yar gën leen a sàmm te lépp luñ mën ci tere ko ci biir quartier yi ñu di ko def sous-préfet nga jàppale leen ci ndax loolu kat dëkk bu toll ne Touba lu mel noonu bu fa lawee ba yàgg dana mujj ab yàq-yàq religieux ndax nit ñi war nañoo am leneen lu leen occupé ak feneen fi ñu war a jëm te doomu aadama yàllaa ko bindu noonu inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran moom bu nekkul ci lii rek faaw mu nekk ci dëgg kon nag njaboot gi ñi nga xam ne ñooy borom kër yi am nañ ci responsabilité délégué de quartier yi ak chef de village yi am nañ ci responsabilité nañ ci gën a góorgóorlu ci gën cee def yitte ba loolu gën a jeex ci dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne nur na ko. police bu Touba ak taskatu xabaar yi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ngir ndigal li sëñ bi joxe ñu mën ko jëfee ndax ku ne xam na ni presse bi. ñooy ka ko war a wasaare ba askan wi jot ci loola moom am na ndax presse bi ku ne yaatal na ko ba askan wi dégg nañu ndigal li police bi itam gannaaw Safinatul Amaan ak Xudaamul Xadim jàpp nañ ni ñoom ñooy ñetteel bi war a taxaw ngir fexe ba football bi ak yeneen yu bari ci dëkk bi man fee ju ñaari fan gannaaw ndigal li la police bu Touba ànd ak presse départementale dem Mbàkke tëgg fa benn match gala nee nañu dañ koy def ngir gën a rataxal ñaari kuréel yi moo ne ca waxtu woowa bu leen neexoon ñu def don de sang maanaam dajale ay nit maye deret ngir dimbalee ko askan wi loolu moo doon ëpp njëriñ. presse bi sax gannaaw bu ñu jëlee déclaration bi ba noppi yeewi nañ leen maanaam am na somme bu ñu leen jox ngir mu nekk seeni paas ak ndox ya loola sax toll nañ benn jamono ñuy xalaat ni loolu moom lañ war a jël. toggee ko añ bi nga xam ne moo jëm ci match bi naam loolu am na ñenn ca taskatu xabaar yi ñoo xam ni ànduñu ca woon tax na ñu mujj ko séddoo lii mbir tey mbir mooy tere yi nga xam ni sëriñ bi tere na ko ñoom ñoo ko jël wasaare ko police bi itam ñooy ña ko waroon a toppatoo waaye ñaari fan gannaaw bi rek match bii la ñu tëgg fii ci Mbàkke autorité yu bari teewe ko mu am ay góor am ay jigéen ñu yaataa yu dundal ko ca na mu leen neexee dëgg-dëgg li méngoowul ak li nga xam ni moo waroon a mën a am sëriñ bi joxe ndigal ba noppi footballé wu ñu Tuubaa naam waaye nag ñoom ñi ko taataan ak ñi ko waroon a taxawu dem Mbàkke tëgg fa seen match loolu dara rafetu ci ñun nag dañoo taxaw temm ci dëkk lépp loo xam ni bokkul ak bëgguk sëriñ bi ci dëkk bi sunu bakkan lanu ci gar te loolu ñu ngi koy roy ci Sëriñ Abdou Lahad mi ñetteelu xalif sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bundee ay gor foofa lañu war a nekk. tey jii sax ci àllarba gi bi ñu xëyee am na kenn ci taskatu xabaar yi nee na ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Mountakha yëg na ni presse bi ak ñi nga xam ne ñooy police bi war nañoo amal ab jongante ba tax na mu doon sàkku ci yenn ci taskatu xabaar yi ngir ñu mën a pousse match boobu wala ñu annulé ko waaye ñu bari ci taskatu xabaar yi dañoo gàntal loolu ni Mbàkke la ñuy footballé te Mbàkke kenn terewu fa loolu muy loo xam ne nag ñun waa rédaction bu TS TV ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ñoom ñooy ñi war a yëkkati xabaar yi di ko jàllale ci askan wi ak ñi nga xam ne ñoo wattu kaaraange askan wi te Touba gii buñ fi tere football ñoom na taxawaay bu am solo boo xam ne war nañ ko ci amal seen ndongole Mourtala Gaye fii ci Touba ngir TS TV. Merci beaucoup. tey du yomb de.